Pour plus de merveilles, abonnez-vous sur Sine TV Sénégal. Le fait que le festival Sangomar Hiden, le fait que le fait initier le déjà kahan dam fo makare donc wiine njabi da in tata ke mbokat wa imborna men ci san fa ada ke senti woten fo pin jihad donc makwe ndanga no le manga onda nge mi xatona donc refatiro dara wala jangi ci san ada jehatiro dara festival fane nak ketana bute ino a jekay binamen a jawa no nga mo fa ki karbaay tadik musi don ngi tiral ki karbaay tadik wi ka ki do im ngi e o façon les pieds na festival fane donc ndax nit men ka lo nga ci san tiat tadik ref dafa ñoo jor joon war fa fay ñiassol fa djouham fa ne ñiassom fa sangamar sangamar la fi gon la alno ga jiko jiko hoho miñu to ko mi jema jemu jiko wa ko in jemu jiko wa chaata ke in ken bi sidu sangamar le parce que nga ma nu hale mu na sangamar rek bi ni hanal la ci an ogul musa haref hiren fa ne koy i gon sere ra ref i ñiamani ka ha durul mbide bu xade in na dunale hiren ngo yehu in i to inde ta bot et aussi ga o hemo ya I to comme hire na ndefu to mberi da ndopi dati il faut que la lumine ino ndef an den an ndef parce que anduna le ayaja 19 il ref da ñooju fa joon war bo far ya hire na ndefu keta boy ngoti sangomar hiren kam go fa ne ko hoyna an ñooju joon war falya I ma xabe sirka imen ma nu yaakara
to yakar ga yakane intam taske lam hanne ke layena men day hayrum kina fike o yar me ke layena men abis baata ba awet ayi fake winwe an anga an jalla nge meke o kin hatit ke o gola sa a jallan na den yi donc anaga prom bi ngati sa sa ke na timbambir ambaram baro jallam ande fande fo anu naga nande fi winwe weno ma hole mo kin ko na auto art juala wala tro ko auto arrête fuñuñ wala tro ko auto art kawla da fe ay ñoo jor da fe jor wa da fe da fe falya xanu ko auto xanu ko suk fer ka jor tit win we nak nu andel nu na ngel ka xata na bonu andel yi donc ina we ci nga ken somu andelo le som ngi may ngel na ngan kay ñoo wa ar farak makka ngay bayra no xey may xal lima da nga meke bu nga wuro bal tigi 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 gari meke la meke er fane in polluwe isin de fe men o ñoo felu ñoo wa men nu ka ñama men aussi a ñoo wa ñoo ina ngeen ñama lip ka ñaan ji ha ongol ana ngeen nga faale no ma hole a wor ni del a jawel hanne akubale yaaja o jalla nga o jiriño ruka nga akubale nu ka fi no hano jiriñu ay hano so men tam wi ma anu gaay di hilam an ñoo a ñoo wa o jofa ñoo wa yi o gi o manu ha de to na rek kam fa but parce que ro yalla ci en ka anu ga ci ran ci atake fop a ci en tahar a ci en ma a ci en chaaku yi kento bo meke imbu hombi katana bo wini angar bu hitami basilne in an harande fo e imbu asilne an harande fo narifka monsieur ndjay e balan le xaxan der jonwa ño jor falia jonwar le xax der jonwar fosum na walu adafa ciosan te ref tiga andonaye ne yegta jonwar ya tigan na satifa jonwar fa xoxum ne yegta de nya tigan na satifa te ndefe ke def na digante infa jonwar e fa ñorto in na culture fa ciosan fa ada jonwara xanne ku fuk na jonwar afagne fudo ke osusumba garanga te fudo kon taga rek jege ciosan na mojuna ogeno a jega securite a jega assurance osusum nu fukhna afagne fudo cionwara garanga te fudo kon a dafa ciosan fandena leytel maga commencer tout to a jega securite a jega assurance batno repeter ndikina go garanga commune aro groupe il tadik pour être une commune a dafa ciosan fandeni arif khar té ndef mboga yaay mboga fab o tanol lengo té ndef men ki taxna bi dem bokato don tigaga rek afirnde ayé meke jam som o té ndef meke na il gandul parce que tiaté ta dikam bok na commune falleng jam som wagul ye aden ben ñaarel fa té ndefé a dafa ciosan som wagu o fukat tiaté ta dik dem bago ngata alle yanam biyan ñal fo yeng parce que peut-être festival communal té wagu commencer mais festival mosé manke a jonwar Thank you.
président fanan na ten regrouper wandun comme jonoar fay la affaire ka ñojo ale de président ma bo yale a fi une mère instant que ka fi une mère jonoar parce que ka fop koy kété jalna fa kété comme liñ fané kété re dina men fop taxaw bo wiñu jé confiance ambaline mère parce que avant tout nété ñaa te hina fa wiñe fa nété re dina fa wiñe cohabitation fané fo paré de ret ka anona na a hol da hol quoi ken budo ken buma lay ken ton ino étudiant ke in santité na ko in bo mba hon déplacer au Dakar bo meké ngar téwali parce que avant tout le développement c'est la jeunesse parce que bonne développement da nga nan jeunesse ken taxun ino in santité na ko in parce que demé ino nan def ka men bon pour gouverner abé ké donc in defa ngé men à l'instant présent en i anké comme jonoar neté recta parce que comme que fopan layna développement okino he té na fien nga mi hom ro hat ke to ko gara développer à jonoar wala gara développer à sénégal développement ino na ambikan parce que mais avant ka fop aso kasse koy o an kéré na qu'est-ce la vie développement parce que andé développement wa himo lay nga hano wa ho jal hano wa ho réaliser ka no han winé ngén quelque chose de palpable. Calel nahe okim do nu gorgol rek kan ci akusa ko men parce que mi akido im fakida betak ren ke yotno ha na affaire groupement bo khat men gagner deuxième prix na ab na mak na abdou diouf mi gagner yun ka sa mas a gagner premier prix aha ingat na ten na 2002 gagner grand prix civilta canada si fane ke geuna indial jallena yete ñaaj ma porte fane boté pare mi xot ko prix fane bo canada nene ren aji ren jew makida dak ke gittu mak da tuma canada yi mi xoti du prix fana in fa mari fal ino som de du ma senegal win bal kami duba wa canada den ciodam imbi gala fana ori fola den ciodam prix fane den def diplome fana ha geona trophée fana ha sikma no xoti dum canada ngoni rewbe na arrondissement fane agnodior festival fane ngir ñu ngata jexna ten ref ke taxna bo imojo contane na festival fane a refa ref ka fokatna i pasil a fokat o fo a bat o an hatta hon hanne o i pasil ne fopa njoti da angar ambo pour an ki refna ciosanandun
surtout que na koy meté na commune John War ndax dé am ki na ci San fané na commune John War fa ak ñojor fa falya fané an nga den organiser yun aha ah o ngir ñum o ten refu ah i passine ni ñoti da kay andina kay danwe andina fak mama yeen i passine ni andiran to an na ñaja to nu was na ci San rek hanomo o wasa nga ci San hanomo ba or tanga butemi hanu dakot kentahu festival fane joxo njiri im bu holla la biya ke in ki anu na ngaten ref ke mama ina biye hina anyo wan tentahu boy organiser festival fane musule mera organiser in gon meri fane John War i da sate tadik ki an jehin on jir na ngena festival mi ke gematen atahata isale anda in parce que hanata ka isale anda in im biya ngoita wi ne ngar anjabi da in we ander nak ref na ciosan in xana an ciosan in we ander na me ingen na xana an me ingen na we ander nak ke indef na xana an ke indef na we ander nak ke imbah na xana an ke imbah na lam xana an nga we moser na ngar men mosé badit men in pour an ke activité ke imbiya fa ke indef dina am badit nga men xane xana an kanu na nga mbode nga ino commune de John War mbal ile de Saloum an jiha espère fa bonne ne na xam xam na kirtir fa ciosan den kon kentaw bo festival fane a joxo njirign itam arif ka nga abata bat yar parce que ciosana yara yar hatawte yar ino tan in mako det danga in rek i an ke det eti ina in makwe an ci hak adu nya in nyame hina teref puhan teref cokke ken in nyame hu fa sa ke fi dan in fi yar ke fi lakke da in nyame he tiwlin keke in nya ande keke mayu diwlina jorso ya ngan rosé hino tu nga ci mbuya wi ne bina o yi fofi afin bu rowi ne nan tos fane ah ka fop mako ambi ha na bi bu kiro fi na nga ngob afna yip fofi yipin alle nga bu rote an nga diwli jabo lam ya hab wen jabe hunam maye waaw njiri ñam mako jew parce que festival fane defi na han jiko tiat keen le fait que jiko tiat keen le ko njiri ñu def parce que xamne okine balata mako yam te andom yi ana tiat ka nu nga jor war fu den fouf ay ñoo fu den fouf wala fayla fu den fouf nga aduna fane fu anda anda den. Donc, le marketing territorial est un pour le festival. Donc, le festival Sangomar est un festival. Le festival Sangomar est un festival. Il faut que tu fasses un le pari du marketing territorial. Le deuxième pari, c'est que tu fasses une compétence qui est une compétence qui neuf compétences transférées. Imbarambaro njalla dispensaire imbarambaro njalla école wala imbarambaro jika kay wala imbarambaro mbiatin dispensaire ke mais a part ken imbarambaro ñewin culture donc ka c'est une compétence transférée c'est dans c'est na compétence que na commune fane na compétence que na maire fane ken na fo donc ken déjà c'est dafa ndam fa mak ndam fa dikande terkande fane te def nga xamné tiateke pour raffermir lien ke fukat na tiateke il faut que wi na jima dem borda je ma dem bu katwa je karnu wa mbitan wan an nga tiat ke ke fukatu den hanne nun fo tion wala fo ñojel fo fay la fay nu mbor da nga xano an nga ah yek ne ke fo indef mais non seulement wen der na tiat ke wen der na commune fane we men mais nak commune la xam so bi day men nu ngi maire fane sokon men nu ngi maire fane sum te luy menu kin nu ngi maire fane ñor alsan tal te luy menu kin mais nu ngi aussi maire fane julor mais la xaska aussi ngaré na yif den fop ke na festival fane donc communication fane na ñapeten in laltana pas indien je sens fo mak mais kay ñowa trefal alemal il du Saloum alemal il du Gandoul risus fane jëna men wala kom kom fane wala amam fane jëna men may ciar ke jëna mais wiine aussi andiran donc festival fane occasion def xamne pour wiine anken winal in lal toko yi nga ino def weke ino def ñomin ka weke ino ngeno Sangomar ino def hirena
Tay dañu nek Dior Noir bokku ci île delta du Salou pour organiser première édition festival ñu tuddé ko festival Sangomar Ilène Dior Noir mu nek initiative bu rafet bi nga xamné maire commune bi ak équipe municipale am nañ ko pour soxali gox bi pour gëna jaay culture Dior Noir comme ngeen ko xamé culture CRR dafa nek culture du riche et varié festival bi melni day jox occasion askan bi day jox occasion Sénégal ñu gëna xam Dior Noir lan la ngank ci biir ci mënum aada ak tosan ba paré itam en dehors du culturel sur le plan économique dana tax itam lepp li nga xamne mo fi meñ té comme ni ngeen ko xamé dañu jëm ci luñuy tuddé territorialisation politique publique gox bu né li nga xamné mom nga mom dang koy jaay génné ko won ko askan yi Dior Noir suñu waxé 8 fi la fekk bax suñu waxé mangoro fi la fekk bax ki itam comme ak ñoxos ak yoy yépp fi la fekk bax kon occasion la festival bi kon su ñëwé dana gëna tax kon ko ñu mën ko jaay vraiment nit ñi xam ko Sénégal xam ko ba paré tam la destination Dior Noir day gëna fi lool mo tax vraiment ñu doon féliciter maire bi féliciter équipe municipale ba ma xamé né vraiment culture dafa nek au cœur du développement parce que nit mom su wacce culture am rek dara déssetu ko c'est pourquoi ñu né donc vraiment dañ koy def ñu nek nak à la première édition té ñu yaakaar né à partir d'aujourd'hui dañ ko inscrire sur le niveau agenda culturel bu Sénégal le jédé dañ ci wa yaay kay la uno fajar noddu bu ñëkk dina in wa jé wa bu la été mayna ci mberka bi dé ti abéñ waru hatima roho do jé wa bo fajar fer ka wa ci pi o yé yo koy jé wa ñaar to kén fu ba wata da ha ni ne kay ani kontana da wadek Macky Sall rew de wadek ten ci yunde par mare hatu agar meke projet le no ati wala joti na par mare hatu a joti da gar Dior Noir a failia agar Dior Noir failia hatu do agar Dior Noir ah kaga tatu boy no wey sonnate ignore no hada ani no sada wadek On ne peut plus parler des îles du Salou sans parler du projet des infrastructures hydrauliques des îles du Salou. Je pense que c'est une véritable révolution dans les îles du Salou. Personne n'avait pensé que voilà, on pouvait ouvrir un robinet dans les îles du Salou et disposer de l'eau courante. Ça, nous en remercions voilà, le président de la République pour cette initiative-là et pour ce projet-là que voilà, toute la population voilà, de Dior Noir, Nio Dior Faila et de l'ensemble des îles du Salou qui sont véritablement reconnaissants et que je pense que ça va véritablement changer la vie de nos populations. Les élèves, c'était un véritable calvaire. Donc avant d'aller à l'école, il fallait puiser voilà, l'eau, voilà, et se lever à 3h du matin jusqu'à 6h du matin et puis porter des bassines à 2 km ou bien de leur maison. Je pense que ça, nous comprendrons l'importance de ces projets. Nous commençons déjà à comprendre l'importance de ces projets. Voilà, les populations, il faut les voir, elles sont contentes de cela. Moi qui vous parle en tant que maire de la commune de Dior Noir, je pense que c'est une fierté pour moi que ce projet Île du Salou se fasse durant mon mandat. Donc je pense que c'est extrêmement important et qu'il faut le souligner et qu'il faut remercier le président de la République d'avoir réalisé ce projet dans les Îles du Salou. Thank you.
kade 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 si mama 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 kade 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 Incarné, quoi, amour, du coup, incarné, nous t'aimons, toi tu sais l'incarné.
Yande halis ke waramba pangwa mendi sanjotandune.